muy outrage. ñëpp gis ko. moom mu jàpp ni loolu bu ñu la ci acquitté. vraiment loolu. victoire la pour démocratie pour liberté ak lépp. ndax loolu noonu nga ko gisee yow mi ko dund. waaw déjà xam nga Pape Ngagne man li ma jaaxal ci ñii. bu ñuy wax dañuy am fitu di xool sénégalais yi. ci wax yoo xamante ni je suis vraiment désolé damay tiit ay waay bis penc am na de sama sœur ak sama je sais pas nan laa ko mën a woowee bis penc am na bàyyi leen ci xel te dëgg la te bis penc boobu nag xam nga fii ci suñu jugement yi bu ñu taxawee ci suñu tribunaux yi da ngay taxaw greffier bi liir ne la kilifa lii lañ lay toppee ak lii nga défendre sa bopp ba pare am avocat mais bis penc da ngay taxaw ak yàlla wax tànk ne demoon naa fii loxo ne laaloon naa lii gémmiñ ne lekkoon naa lii et cetera lu mat a bàyyi xel la avant may ñëw je suis désolé ñu nekkuñu woon ci biti kërti on est arrivé en retard parce que dañu doxee Colobane Kër Simon ba ville looloo tax ñu ñëw agsi en retard te je signe et je persiste bi ñu leen fa fekkee da ngeen doon waxu pétition bu ngeen di envoyer Union européenne man j'ai une mémoire d'éléphant donc voilà par rapport ak Maître dafa war a jàng sérieusement à respecter les Sénégalais et à se faire respecter parce que boo taxawee jàpp doomu jàmbur yi naan leen ay bandits ay voyous te nga am ay doom ça c'est vraiment manquer de respect aux parents yu jur seeni ay doom ay Sénégalais yu taxaw am lu leen naqadi comme ni nga ko doon amee en 2011 kenn waxu la bandi kenn traité wu la bandi aussi fay yi ay piège la du ma bàyyi non mais fay yi aussi la qualifié mais fay yi ay fay la bu fekkee fay yi la qualifié lan nga ko mën qualifier je ne défends pas sérieusement ku dem di vandaliser boutique wala xam nga loolu yëfu banditisme la mais je suis vraiment désolé manifestants yi li leen tax a jóg mooy taxaw pour un but mooy am na recul démocratique ñu taxaw di ko xeex manifestation boo gis nag day am raxe mais raxe yi manifester taxu leen jóg Pape Ngagne fii lañ ne Sénégal un pays pauvre un pays où les gens sont affamés moom daf koy wax raxe yooyu ñan ñoo responsable yi ñan ñoo am responsabilité raxe yooyu nga wax noonu raxe yooyu ñu am responsabilité mooy moom wax na ko ci biir waxam ñu woote manifestation bi mais mooy ki nga xamante ni dafa bugg a bâillonner li nga xamante ni wala ligoter la démocratie sénégalaise. Abdoulaye Wade quoi qu'on puisse lui reprocher. daf doon bàyyi nit ñi ñëw ba buntu place Soweto di fa manifester. Macky Sall événement yi passé rek il a bunkerisé la ville doo fa dugg doo fa jaar génne lépp teg ko li may wax de Sénégalais yi gis nañ ko man moom jomm naa sama doom Fadilu toog di ma seetaan télé may wax lu dul dëgg. am na yow loo xamante ni yow met jombuloo ko te man dama ko jombale suma bopp. yow yaa jombul dara. duma la manqué de respect. duma la manqué de respect. duma la manqué de respect. duma la manqué de respect parce que mag bu ñàkk fayda la. non non kilifa yow met amuloo kilifa yow met doo la dara. yow met sénégalais yi nawloo wuñ. yow met tes enfants ne sont pas fiers de toi. non sérieusement tu apprends à respecter les sénégalais. ou je devrais respecter les sénégalais. moom loo nit ñi. tu ne détiens pas le monopole de la violence ni de l'insolence. arrête arrête plus impoli que toi dans ce pays n'existe pas. arrête yow yow maman ni waay yow. yow tu as un problème crypto personnel. yow boo tëddee di nelaw sax yaa ngi génn Ousmane Sonko Y'en a marre Guy Marius Sagna arrête mooy ki nga xamante ni boobu ba léegi bi dafa bi commencé moom ngay wax yow wuy ji sa procès viol moo gën ngay toppatoo su jàmm arrête waay yow man ñu jàmm man nga ñu damay léegi maître moom nga ñu rek yow maître du ma la wax maître moom du ma la ko wax maître du ma la ko wax parce que maa ngi ciy seet Moussa sa petit frère lii nga bëggoon tu ne détiens pas le monopole de ça mais lu ngeen di jox dañ koy jëf lu ngeen di jox dañ koy jëf vous nous emmerdez dafa yabaate waay non mais defal naa ki dafa yabaate fam ngeen xale yu ndaw réew ñu dépassé nit ñi xale yu ndaw réew pourquoi tu dépasses le Sénégal xoolal maître kilifa baal ma nga ñëwaat ci générique bi en attendant s'il vous plaît parc ba la la waxoon kilifa parc nga la ko baal xoolal attends léegi